nga jël kenn kon ay bëgg yooyu nga xew ba léegi mbëggee la xewi Entrez. Waaw Fodé. naa def. ça va bien. ça va toogal. naa def. ça va. mbaa yaa ngi ci jàmm nag. gëj nañoo gisee. ça va bien. ani waa magasin. ñëpp nga fa. ay Fodé. ça va. waaw dama toogal ba sama xel nekk ci ma naa la seet si. ah Fodé nag loolu da ciy baax kontaan naa trop nag wax dëgg yàlla. yow moom heure boobu fi ñëwee rek damay fekk daaru nekk fi. daf ciy baax léeg-léeg nga jaar fi nag ñëw seet si ma te yow xam nga daara daf la bëgg te daara sama doomu ndey la te yow yaay suñu chéri koko ku fii daal sa kër la dégg nga saa bu la neexee ñëw dégg nga waaw kay Fodé may ñëw sax sama benn côté laa jaar mu jox ma ay cadeau yu ma la indiloon nii man mii waaw yow Fodé yow mii di kontaan naa ci de bariwul sax lii lépp maa ko moom bariwul yow jëlal ma palmaan bi dangaa am guu sax yow nag lii moo tax chaque jour ma naan daaru Fodé ku baax la yow dangaa baax trop Fodé mu jiinam yow lii gënati naa neex de laa ilaha illallah yow xaaral ma def nii lii moo tax chaque jour ma naan daaro Fodé ku baax la góor gu baax la yow daal dinaa wax daaro mu gën laa jàpp lii moom xam naa su ma ko waxee dina kontaan trop daaro jarul mu koy yëg na yam suñu diggante ma ak yow damay bañ mu gisee ko neneen waaw jaru ko may damay dem magasin bàyyiwuma fa kenn waaw dama fi jaaroon rek pour ñu waxtaan xam naa dinaa fi ñaar ñu gën a waxtaan incha allah incha allah ok jërëjëf sama xel mooy nekk ci yow rek man mii waaw jërëjëf waaw man maa déggul wala Fodé dafa ne xelam ci man la nekk jànk jànk ça va ça va wuy ma oto bi ma romb muy dem noonu maa ngi ko seen muy dem du oto Fodé yow daal jànq yaa nabaate yow oto bu romb rek oto Fodé la nuroo naa ko oto Fodé de kon de nuroo am na benn lan laa la wax yow tey nga ne man oto bu romb rek Fodé ko moom man la daw naa ba di ko dabi sax oto bi rëcc ma mënu ngaa daw ba say tànk damm di nga xam ne nabaate jaru ko yow Fodé gëj fi depuis keroog nuroo am na nuroo am na nuroo am na waaye foo jógee sa sañte bii sax waa jànk foo jëlee ti si rafet yi yow de lu mu tuddati surtout maa bii xoolal moo mujjee génn lii de lu mu tuddati kii kan yow rey ma waaye yow kan la naax Adja Fall Adja Fall moo ko fi yóbbante daal waaw ne marchandise mu jaay la da koy jaay xoolal ne ko jënd naa bii dama koy jox Adam Siñaan jënd moo dama ko diggoon ti si bii yow damaa yaakaar ne sa xel mi day naax wala dangay fàtte yow Adja Fall keroog li ma fi def fii man dinaa jël marchandise Adja Fall yàlla tere waaye yow xanaa day jaay rek jënd naa ko nga koy nam li ma la wax lii damay jël taxi delloo ju ko këram waaw comme tax doo compliqué man daaro addada rek la sam pecc yéen ñi daa rafet Aline Mbaye la allo la femme qui mérite son nom. moo Aline Mbaye bàyyi tooñ mais wuy ma yaa ngi fàttaliku waa ji ma la présenté woon ci Facebook. waaw te mayul ma 100 000 francs yi rek quoi voilà. moo ne daf fii ñëw tegtal naa ko. léegi xanaa da ngay ànd ak moom non man du nu mën a ànd. parce que fi may wax ak yow maa ngi toog nii ci impact di wax. da ngay wattu non bul xalaat loolu. Aline Mbaye loolu moom mbaa wóor na jamono ji dafa metti de dëkk bi jaxasoo lépp wóor na terrain bi dama ko sécuriser nee naa la et puis man du ma def luy senn. waa daax na wóorul naa la amul problème voilà gérer ko.
mu amoon benn problème loolu du dara loolu duñu boole. ok amul benn problème maa ngi ñëw bokkoo ci. waaw am benn problème. yow alhamdulilah wuy ma. Aliou Mbaye la. dégg naa lépp yow daal jugal rek def ba mu baax te farage bi nag mere ko rek tay ko ci sa kanam. moo. préparé gaaw toujours duma ko bàyyi dama ko jël ndax. muy jéem xanaa xamoo ma yow. dama ko bàyyi te nga jéem koo jël. man kay pare naa man pare naa ci foqale wu nag nag. lan laa war a sol sax. yow kat xam nga nag la woon fa woon delloo buum rek ca mboy mboy ga defal ba mu tëgg sa bam. wóor naa la. wuy ma maa ngi dem ci biir defar saal bi de. pare gaaw nag yow sa sol laa yegg. entrez. ki doon laajte faale ngoyam bi na nga def toogal laaj yaa ngi jàmm may mun a nag ni mu bëggee sañse gi nga ci suba ba léegi mu ngi ci biir di sol xam naa ni moom boo ko gisee di nga bëgg ndax na nga koo gisee woon ca Facebook léegi moom bokkut de dafa jonga ma de damay ragal nga kontaan ba crise xamin la lu sedd nga naan dégg kër gi dafa xaw a tàng toogal kër gi sa kër dégg maa ngi daay suñu kër gi daa xaw a tàng de xam nga yéen Europe dafa sedd bokkut ak fii moo tax yéen du ngeen xam climat bu ngeen ñëwee sans temps climat bi da leen di sonal te ñun Sénégal moom suñu teraanga moom mooy njarum soow rek mbaa bëgg nga soow xam naa ni booy dellu moom danga ciy jàpp rek yóbbaale ma man def ma ci valise bi rek maa ngi xippee Europe rek naa xeppi rek gis lampe yu leer yooyu maa ngi wax rek fàtte naa laa laaj sax noo tudd waaye noo tudd xaw ma sa tur xaw ma sa sant ni ma ëppale ah noo tudd waa mu ne waa ah ëba nga tudd ëba tur la ëba ba kii moom kii du muuma xëy na daa tax man maa ko déggut wuy ma dama ne noo tudd sa tur noo tudd yow noo tudd waaw yow bu daaneel kër gi dégg leer na naa ñu kay dafa muuma la ilaha illallah waa Aliou Mbaye moom man la yëpp wala muy mun a lay muy ëbbaba bi nii waa toogal lépp dina leen waa baax na deel ëbbaba bi kër gaa ngi toj man na nga toog rek ne ëbbaba bi may mun a kër gaa ngi wàcc de ana waaye kër ne fan kër ay wàcc la ilaha illallah sa dof bi ki mu la indil nekkate muuma la ma ngay ëbbaba bi rek yow ca saal ba daaro bàyyil ni nga mel yow ni nga ëppale ah nan de melam tey moom waaw baax na ak moom ma kon dina lépp dina leen soxla naa def ça va yow moom dañuy bindante ci Facebook bi rek fi nga génn ci blanc neex na ma daaro gis nga li ma doon wax ni mu coofee yow xam naa ne mayoo ko mu naan sax am mu ne bëggul soow yow la bëgg kii aka fuuy ngeen yow rek la nopp ndeysaan bëgg dégg nga nee na bëgg na la trop bi mu nekkee Europe dala doon xalaat di la xalaat ba nar a dee déggal mu naan gerte sax mondial nee na nam na la trop bëgg na la nag oh bëgg na la sama yaram baa ngi ndeysaan mais yow rek la bëgg ci àdduna jeex na daaro kii dafa muuma muumawul ndànk kii muuma trop la def ndeysaan bëgg na la nag nee na bu la takkee du la yóbbu Europe ci yaay du Europe de fii la lay bàyyi ci yaayam ndeysaan loolu nag moom ci xaw metti li nga dul dem waaye bëgg na la waaw bëgg nga ko xam naa ko danga bari wax nag noppi dégg naa lépp Aliou Mbaye moom ku ma yab la Aliou Mbaye yabu la ndànk te Aliou Mbaye ba mu la yebee ba tey nag wàccagu la xaw ma ci super la lépp xaw ma ci kalandoo lii mu la indi dëx sax dina la ko indi nga koy dóor wax maa boppam laay woo tooga rek lépp dina leer lii dafa yomb Aliou Mbaye ci boppam laay woo waaw yow may mun a nag may mun a ana sa technique bul wootee nan mbaraan kii lekk xaalisam kii ngi doog a jóge Europe poos yi fees del mbaraan kan kii man ak sama personnalité ak maanaa bi ma am ci dëkk bi man dinaa génn waaw waaw man ak personnalité bi ma am ci dëkk bi dinaa couplé ki génn ñu naan Faro may mën a bi muuma la may ànd ak moom kii fi nga ko naan tegg doxaanee ko ci kër gi mbaraanee ko fi dàqee ko fi mu ñibbi xanaa neex na loolu la ñuy def nan lekk li mu yor may déggoo ma kii du maag moom du ma classe am kii taxumaa jóg lu dangaa dëgër bopp
amoo ay fem baax na kon. may ma Aliou Mbaye dama koy woo voilà kii na ràcc feneen waaye du fii. waaw dégg naa la bëgg nga ko man xam naa ni noonu nga ko nag waaye dangay noonu dégg nga bari nga wax trop muy muñ ñii rek man. du jël nay sonal ginnaaw jël. jëlul moo ko tay xam nga téyel téléphone bi. may dalaa bëgg a may crédit nga woote ak a baax nag. waaw am na ki muy woo moo ko déggul mais am na crédit. moo ko nangu jël tegal sa portable dafa tabe nag. yaa ngi wax rek mu lay may crédit kii boo ko doxaanee am dara de. daara xoolal am na yoo xam ne neexuma nag. dégg nga am na yu ma kafewul. may nan ko mbaraan mu jox ñu xaalis bi. nan laay mbaraan kii nan ko mbaraan war na la benn signe de kii tabe na de. ñaan ko xaalis. daara kii nan laa koy ñaan su ma ko bëggee ñaan. man dinaa ko ñaan. yow di nga ñaan kii. man mën naa koo ñaan xanaa danga maa fàtte boo ko ñaanu ma ñaan ko am naa technique. Bon yow wax nga dëgg sax day yomb mu ñëw dugg ci biir kër gi naan sama njarum sow ràcc ci samay canapé te du fi génne xaalis wuy ma. nee ko damaa am facture courant 200000. may loolu bari na. wax ko 200000 muuma ababayee boo mu ne courant gis nga fii dafa xaw a lëndam soo ndeen man taal nii fii dafa kii courant bi coupé la facture démonté waaw 100000 200 ñu fay facture bi waaw di nga ko fay jeex na nee na léegi-léegi la lay jox nga fay ko léegi waaw yaral nga ko nee na bon wuy ma xoolal nee ko sama frigo dafa yàqu 700000 la ay engagé waxal Italie la jóge yor na xaalis loolu ñaata la frigo 700000 daara waxal baba billaahi may mun a bëgg na la nag waaye xoolal kii bi frigo congelé glace li ni dégaloon nii pour mu sedd gis nga xam nga seddul sa daa tàng waaw frigo bee coupé yàqu billaahi compteur moteur frigo ba lakk lépp kër gi day tàng rek ndox mu tàng rek moom mu ne nag nga jox ko mu jënd frigo waa bariwul de 700 la 100 xoolal ba muy 7 fois muy 700000 waa nee na mu ngi ci poos yi léegi la koy fay léegi la lay jënd frigo lu mu ñàkk yaa ko moom ndeysaan nee na tey la koy jënd tey yow kii dof la kat de xoolal nee ko sama maam daa gaañu damaa war a jaxal 100000 francs wax ko góor kenn du ko yërëm waxal tey ngaa bañ a rey sa maam wax na dee waaw aba kii may mun a kii jur yaay ki ko jur maam may waaw may xaama jooy ndax mu gëm ko billaay aba jarul jooy dama kanaan dëj bi paase na nee ko bu tooy la bu tooy déedéet bu tooy kon damay jooy te jarul jooy wuy ma aba maam may billaahi dee yow bu ci jooyante nag ëbee dëj bi paase na du tay de bërki démb la woon yàgg na tuuti waa mais bi ma demee di jaxal may amuloon xaalis amul waa joxewul dafa war a joxe 100000 waaw 200 300 400 500 1 million may 1 million la lay may léegi man mi lay may 1 million léegi nee na yéenam nee na doo ko laaj ñu jox waaye yéen kon mbaraan muuma nekkati nii la neexee muy yéen yow nga ni ma may jege ko yow xaaral ma jox ko ñorom soo mi mun naa ndax mu bàyyi fi 2 millions yow kii neex naa mbaraan di ak a dof nag tey sëriñ yow ndekete doo nitu dara yow ni ma la doon foog yëpp xoolal ni nga jekkee xoolal ni nga mel ndekete yow karkaas ka doo dara nga jigéen ñu mel ni yéen ñooy yàq deru jigéen ñi jekk mel nu la neex habillé sa saal ba mu rafet defoo ko ludul pour ñaxee doole góor ñi rek di leen jariñoo yii dafa xew yi waxuma dara nag nga naan muuma te lan moo nekk ci muuma laa xamul muuma nit la xaalis dafa jomba benn poos yéen ni ngeen mel nii muuma yi leen gën foofu kenn xamul lan ngeen yow nag xam naa ne professionnel ne nii ma la gisee nga organiser affaire yi moom lu am solo te li ma si gën a neex nag nga ne guerre balaay neex ne saf mondial sii day saf mondial waaye gis nga ñu mel ni yow yéen a yàq dëkk bi tas dëkk bi yépp seen jigéen naan dañuy defar ba mu baax gis nga jigéen ñu baax ñi rus nañu xool ku mel ni yéen man nag li ma taxoon ñëw fii mooy jabar laa doon seet ndekete yow nii habillage nga rek doo nitu dara Aline nag sama kóllëre la comme moo ma la présenté woon
te waxoon naa ko ñu tase bi xaaral ma xool oo ko xool fan la féete ndax li ma doon wut moom xam naa amatuma ko fii waaye du tee 200 000 yi ma envoyé woon may naa la ko si xol bu sedd guy na leen leew dégg nga ok. benn grand non maa ngi nii ci biir kër gi coupé. ok gis nga ote yàlla gën bu nit mais na nga jàpp ne perte moom ndax xaalis bi ngay wax manqué wu ma ci daara. coupé. alors ça va. nice ça va. ça va. maa ngi lay toppatoo. waaw. alhamdulilah. ni ngi may toppatoo. soow meex yëpp a ngi daw mais nag soow mi dafa am lu ci tox. lu ci toog. maanaam deret yàq lépp. waaye lépp loo xam ne jot nga ma ko wax. waaw. te ma yaakaaroon ko si ñii. waaw. te defe naa ne gisuma ko ci ñoom. ndekete ñii du ñu nitu dara ku ñu nax la ñuy wax man nag kon ni mu la ko waxee woon jabar laa doon wut waaye defe naa suma jabar gisuma ko fi waaye man nag xam naa damay ñëw yeeweeku mais du tee kon njarmeex yooyu saf na am na lu mu ndóo waaw ma bàyyi ko fi rek 50 000 ngi ngeen kiwee si njarme bon Aline xam naa dinañ gisante waat mais mooy mun a franchement bett nga ma trop parce que kii boo gisee ni muy demee nga xam ne amul lu ko neex. Alioune Mbaye man damaa xamoon ne kii mën na wax du moom dafa ñëw toog fii di muuma la man xamoon ne mën na wax du. mais lan mooy muuma mais muuma nit la comme ñun et puis da ngay gore da nga yaakaar ni ñii ay ngaakalan yoo xam ni da ngay ñëw rek jaar seen kaw mais la preuve fan nga ko xamee du ci Facebook bi. waaw wante dañ doon bindante rek daaw ñu wax man xaw ma ne dafa muuma. waaw mais doo gore may mun a gis nga dil bi ngay bëgg di def boo ko dee def faaw nga yeewu nekk nit mais c'est bien parce que këriñ du jaaru gis nga am na ñoo xam boo leen moytuwul dinañ la dugal ci giraawaale goo xamul. waaw am na ñoo xam ne tamit boo leen moytuwul dinañ la dugal ci géeju trian waaw ñun fii leen dëkk ci dëkk bi lépp lañ xam ñun fi jox 200 000 ñu jël 100 yi dëxañ ko seen poste indi 100 yi àdduna la fii lépp lañ xam coggu yi ceeb maa bañ sébét man ñàkk kalaas may 50 000 yi duñ ko kii. Daara jëla 50 000. kii sama ñàkk bootaay la. may mun a mu ngi yóbbu 50 yi di ak 100 yi muy fanweer. Daara dimbali ma. yëngal na gune yëngal na mag ndeysaan ñu ñu xot nanu dimbali nag budul nii nan la kon bu jigéen ñi doo ngay baraan góor ñi sax dañuy baraan dañu may yëngal na gune yëngal na mag ndeysaan ñu ñu xot nanu dimbali nag